bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit xametuñu lan mooy buzz wala bruit ku jóg def li la neex buzz wala bruit Sénégal buzz wala bruit. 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 waa Fatou yónnee naa la diw bi diw baa ngi doon après nga xool rek nga wax ma. Salut toi. Tu vas bien? kii waa amul problème de toute façon nañ déggante rek yaa ma gën a xam. mu dëgg sama diw bi balaa yàqkat yi di ko def. Lina. Ça va. yaa ngi ci jàmm. Très bien. Ndeye Fatou. ça va Ndakaaru. waa kii du sama copine. moom la de. ah yow si ko bi baax na de. pourtant dama ko oyofal rek de. ii boo ko dogaloon dóor ñu bari sax. defuma dara dama ko oyofal kese. mais yaa ngi chaud nii. merci. naka suba si. ça va. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ça va. Chacha. mais Chacha kontaan naa ci yow gis nga teel a ñëw bi yëpp mu ñëw nii lépp yaa ko waral sax nga loolu kon ça veut dire ni que fi nga ko teg foofu la amul bàyyi lu mu gas rek suulal bu dara sedd dégg nga. d'accord mais yow Ndakaaru man dafa am loo xam ne leeragul sama bopp daal ba léegi. moom jabaru DG la wala du jabaram. jabar non da leen soowal rek DG amul jabar mais nag ça se voit ni que mi ngi lay bàyyi xel ça se voit ni que fi nga ko jàpp foofu la fi nga ko teg foofu la léegi da ngay yokk dose bi DG xam naa ne mi ngi ci yoon bi da ngay wàcc dem gàttanu ko bu ñëwee bu defee ay feemam nga yokk say feem yow daal na jax bul bàyyi dara mu sedd. bu la dara metti. Chacha kontaan naa de. ça va Chacha. ça va lu bees. nii mais yow sa li nga sol dafa stylé de. ay yow merci ma chérie. rafet na daal. pourtant maa koy ñëw. yow mii yaa koy ñëw. ah lii da baax na ci jigéen moom da ngay wut loo def. waaye uta xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy xëy suba ba ngoon du compte poto lampe koñ yi moytul ma ñooñu jigéen da ngay am fu la ñemee liggéey. bul xeeb dara nii la waaye manqué ba dee. mais bëgg naa si nag parce que c'est très joli. amul benn problème dinaa la ci defaral lu toj incha allah. mais yow Ndakaaru wax na la mi ngi waajal benn série. série. waaw. non dag may nax yow waxuma lool. xanaa sañul loolu de. bu ko de. ak yow ni nga mel nii ba xam nga ni gis naa la ci série bi nga nekk actrice principale. yow loolu dina ma neex de. dafa loolu wax na seen moom.
dafa dof mu ko yërëm. gis nga yow boo ñàkkee fayda ma ñàkkuma fayda. c'est quoi. ci suuf laa toog ñaañee dima gaaruwaale. ma wax nag keneen ki naan ma rôle principal bi moom moo koy joué. rôle principal. rôle principal xamoo leen daal bëgg naa ko xam maay joué série bi oui ou non. DG. ça va Chicha. Vous allez bien? Ça va bien. ma defal la café. Non, c'est bien, j'ai déjà bu du café. C'est sûr. Ok. Ok. Merci, j'ai déjà bu. danaa la waxoon keroog waxuma la woon ni que café bu mu fi ñëwati kii bu mu la xeleti café. Mais elle m'a juste proposé. en plus sax loolu détaillé dinaa ko gérer après rôle principal bi man maa koy joué oui ou non. Mais lu tax nga insisté ci loolu. oui ou non. Évidemment, c'est toi. ok d'accord. Mais tu vas où? samay soxla laay def. DG. Ok là. Ça va? Prends place. Merci. Bon. Dakar. Problème am na ah. Problème. Ah oui, y a problème. Quel problème? Dina mu ñëwee sa matin daf ma intercepté tuuti mu saccagé ma. Ah oui, ñëw na fii harcelé ma xaw ma lu mu ko wax suuf nee na Ndeye Fatou xaw ma Chacha daam lu ñu ko xaw ma lan la. mais DG loolu yëpp ay sóobal la rek da lay fuuxal nii rek pour xool foo toll ci moom ay dóor la rek ay dóor la rek du dara te puis yow DG bu fekkee Chacha da lay déranger mais nga wax ma ko ma dàq ko c'est simple. Non, dérangé wu ma tamit. non DG xam nga ni man nitu kàddu laa duma la jox sama kàddu ba pare di ko rocci te puis newoon naa la liggéey beeg sentiment àndul. Ah non, sentiment amu fi. mais si DG sentiment am na fi DG moytul Lina fii ponkal bu fi daaru jigéen a la daaneel moytul Lina yow tamit te bi bu dul loolu sax xanaa gisoo Chacha Comme xooloo ko gis naa ko way. mais sa choix la xam nga yow yàlla daa def yow naaj rek ngay wër waxoo ci lëndëm dara. Ah waaw nay leer rek. DG bëggul lëndëm de. voilà loolu moo tax ma indil la ko DG. Mais Dakar. DG lii mooy problème. Mais il fallait commencer par là toi aussi. ah tamit DG maa ngi ci biir. Tout à l'heure. da ngay jël léegi ñu calculer nombre de savon yi ngi jël ak parfum yi. d'accord waaw calculer sa téléphone. Sira savon yi nga ne ñaata ngay jël. 7. 7 savon. léegi kon savon yi naa la ko defaral benn 2000. Et 2000 cher na kat. ah ren de rek naa la ko defaral 1500 fa laa yem nag. Ah, 1500 baax na. Léegi damay jëlaale 10 parfums aussi. 10 parfum 10 parfum yi naa la ko defaral tamit 1500. léegi loolu dina baax ah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va Dakar fii la nekk. Dakar waaw fii la nekkee. moom laa soxla woon rek. waa toogal. ça va sëñ bi. yaa ngi si jàmm. amoon naa fi ay déodorant yu neex nag. waaw baax na xam naa gannaaw ba mu beneen. fii moom bureau la wala boutique. noo ko jàppee rek muy noonu nit du sob dégg ah jërëjëf. ok. Fii daal da ngeen nii rek doo changé. Au total dina def 55 500. 55 500 kon baax na. doo jëlaat dara sax. soxna si doomu baax nga war ma ko ah. nga xaw a yàqamti quoi. allo Dakar am na ku lay seet fii de ah xaw ma tur bi de mi ngi nii toog waaw baax mi ñëw dégg Boy, copine, on m'attendait. Est-ce que doo ma ko kii woon ma dem benn yoon. Voilà.
Waa bii nag. daa la teg ko boo paree nga bokk ko. bokk ko rek yow. voilà. waaw mais de. Baas lu fi wu. ah maa ngi nii de. noo def ba xam fii nii. si dëkk bi laa dëkk xanaa laaj. ah. Sira ça va. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ko da nga ñëwoon seet sa copine. Gis nga nu ñuy def. yéen a ngi ci jaay bi nii rek. Est-ce que mais Ndeye Fatou. léegi da nga ëppal. bureau bi daal léegi moom mooy su kuréel fii nii ñu joxante rendez-vous livré ak yooyu noonu. point de vente bi léegi fii la. ah baax na amul problème mais Sira ñu def noonu. Abass kaay ma recevoir. yow nga ko lu si sa yoon. yow maa ngi woo de ngay mel ne cricket. daa léegi doo changé. comme ça. te maa ngi dara. maa ngi daw man ko. waaw. ok. yow saa yow da nga ma jaaxal quoi. waaw. yow noo def ba xam fii ak fii nu mu ruqi. ah mais saa yaay naxaaru yow ñëpp la xam. ah waaw bul fàtte loolu yow. juumoo de juumoo de mais tey moom amoo loo kaas non lu leer laa la wax bu ma xëyee liir naa journaux yëpp dama liir ba liiraale horoscope liir météo tey amul looy kaas. saa yi daanu nga de kon tey liiroo journaux yi. boo yaa ngi dee si gaal gi di mbëkk bi. ban mbëkk. tàmbali na. Barça wala Barça bi. waaw maa ngi dégg gars yi di ko wax maa ngi dégg gars yi. waaw d'ailleurs sax loolu ma fi indi. loolu ma fi indi. parce que dama gis lu ma xaw a métti daal. waaw parce que Elimane xaw ma ndax wax na lu ko wala déet mais tàggu na ma tey suba neen day dem. non taxawal Elimane dem ma waxtaan nañ mu may wax yii nii ma génne ko ci ne ko dinaa la teg ci axe wutal la ci loo jàpp. tàggu na ma de tey suba nee na ma daal yoonu gaal gi lay jël. moo tax daal bi ma toogee xalaat loolu yëpp daal doom ndey ma ne naa ñu waxtaan si ak yow quoi par rapport ak sa production audiovisuelle yi comme yow ñëpp lay seetaan yow macha allah. waaw yaa ngi commencé am suivi bu baax daal. ma ne nañ mën a xool yan message ñu mën a transmettre booy di leen conscientiser. conscientiser kan. parce que booy daal 450 000 léegi 500 000 la ñuy jël di ko dajale dem di ko jox borom gaale yi pour di teel seen bakkan ci géej gi loolu bu ñu toogoon fii nii investir ci dara dañu mënal seen bopp bu dee gi nii scooter la commencé cak-cak léegi macha allah mi ngi sant yàlla xam nga. booy faaw ñu toog fii nii jëm a réaliser dara casse seen droit wax ak état bi mu jàppale leen ñu yoonu gaal gi du yoon saa yi tamit ñuy dee dafa bari. non Abass gis nga li mu la waxoon chaque jour saa yam la ko waxee ngay kaas non dama ciy dellu quoi Abass man nee naa la man divertissement lay def nga xëy suba teel bi dama indil ay affaire de barzak di ma tiital Abass man damay mbalax di dem man divertissement laa xam kaasuma kaasluuma ànduma ak kuy kaas faf sax kaas jiguma nit ñi dañoo stressé man dem leen ci divertir jeex na. oui mais divertissement bi raison de plus nga jàll ci ay message ndax moom la gars yi di gën a suivre. saay man du ma imam du ma professeur du ma seeni yaa waajur du ma kenn ci ñoom man daal man xam nga lan moo ma yëkkati liggéey def dara sama poche yóbbu kër ga liggéey sama bopp jeex na. bu fekkee nag yow nag da nga jug pour conscientiser demal nga continuer sa kaas man ba maag sama divertissement. baax na. ñëw leen. salaamaaleykum. waaw si kii nga doon secrétaire. kay si jàmm. waaye tur bi. secrétaire day Fatou. ah DG. jërëjëf xaaral ma ci suuf toog leen ne ay sàmm ñoom waaw toog leen. temps bi dafa jot te mag déedéet ñoo xaw war a gis. jërëjëf temps bi. ça va sëñ bi naa def ça va bien ça va soxna si. Ça va? Ça va bien. Bien, merci. salaamaaleykum. Ah, waa kii nga la DG. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. Ça va? naka moom. Ça va bien. yaa DG il fait chaud ah. Ah oui. tàng na de. Tàng na moom. yaa ça fait une baille. ça fait une baille. Ok. ça fait une baille. naka moom. Ça va bien, merci. yaa ngi Donc, ci. waaw jërëjëf léegi nag DG dem naa si sama kii waaw sama avocat nee na lépp teggat
waaw tënket nee naa tënket lépp waaw baax na daal waaw maanaam waaw fi mu nekk di contrat baa ngi xool ko waaw soo leen taaji boon rek mën a wëlee déedéet ça fait une bail donc tu es déterminé ba. waaw fi mu nekk nii sax andi naa samay ñëpp waaw sama équipe technique ñëpp ñëw nañ waaw ñëpp ñëw nañ fi nekk nii yaa ngi taaji boon rek mën a acci si kaw waaw ne wëlee waaw jërëjëf parce que big yi moom da ngay waar am naa sa big waaw parce que entreprise yi wóor ok. donc le contrat est signé. ah oui Dakar. bon DG. ça fait l'occasion. Dakar le contrat est signé. donc mun nga ànd ak Mbaye fan ko studio yi nga mettre en place. directeur dafa nànk da nga ma démissionné loo ma démissionné télé bu rëy ñëw fii sa télé kon nag man intermédiaire moom nga baal ma si waaw Dakar fii nag dëkk bi Sénégal ku dee intermédiaire la rey mais Mbaye nañ ko wax te dee rek pourquoi pas moom mooy directeur programmation télé bi. man studio yi miinu ma ko moo ko installé. lu ma métti si yow laay ñëw waaw damay wax sama fulla ak sama fayda xaw ma Dakar xaw ma Thiès waaw jarul ngay ree maa la dàqaree foofu dégg nga. non mais vas-y. waaw kay man signé lu ma contrat yow laa ko signé contrat. t'inquiète pas. Dakar xaw ma am nga loo ma diggoon nag. am nga loo ma diggoon de. am nga loo ma diggoon yaa ne woon su ma signé si suuf rek di nga ma jox benn affaire mbakkus. déedéet yow. Aïcha. Bës. Aïcha na gaaw. temps bi. dina ko tere neex. Mbaye. kii kan la. kan. kii nii. kii sama cameraman bu jigéen la. kii na. kii mooy Bës moom mooy sama kii mooy sama réalisateur bi waaw. ñoom sama réalisateur la. kii sama Mbaye fii nii am na ay technicien. waaw. fii am na ay technicien. technicien bi. mais nga indil ma ñii nga xam ni jël suñu matériel dañ leen xam. yow soo amee loo conseillé da ngay dem sa patron wàcc sa patron mi ngi foofu nga wax ko soo ko conseillé moom dina woo wax acca dañuy tourné waaw. acca Mbaye. acca on reprendre. acca Mbaye nii de sax nga loolu. acca waaye dama dañoo yàqante. 1 2 3 action. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu yéen ñi nga xam ne yéen ay suivre fii si Leuz TV émission bi nag dama ko wax émission bu bees tàq la xam naa nag nit ñi ko bëgg parce que ki fii ku xorom la koo xam ne day reetaanloo nit ñi waaw kay ñu fay ba lu baax signé le contrat boo xamante ne émission bi nag moom surprise lay doon dañ koy ping pong maag suma jigéen Chacha laa ko tuddee Chacha moom ku la neex sa xar Chacha émission bi waxal téléspectateurs yi émission bi nu mu tudd. ay ñu dem salaamaaleykum waa Sénégal waa àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di présenter émission bu bees tàq émission baa ngi tudd yaa ko tere neex laay day nga def yaa ko tere waaye yow yaa ko tere neex wuy ma yaa ko tere neex ate wala li yaa ko tere neex dëggal yëkkati ñu defandoo waaw neex wëral yaa ko tere neex fu muy xewee wëral fii si Leuz TV taxawaatoo sa place ate wuy ma c'est ça léegi nag c'est ça kan nga ma mën a invité premier tableau kan nga mën a invité. mon premier invité. waaw l'international. kan la. Mbaye Diagne ma. men. laay la HLM. yow Mbaye Diagne fu mu dëkk. laay la kookoy borom Chine. di ko fi indi. naa ko fi indi c'est sûr. barki yonent. DG la déglu de. bon. waa Leuz TV la déglu Mbaye Diagne. maa ko fi indi fii ci. léegi nag man xam nga kan laa fi indi. man Ndiogou Mbaye bi kooku ñu xam ne mooy Bruno Diatta bu Wally Seck laa fi indi. waaw su ko fi jógee mu indi Wally su jógee Wally mu indi Pape Diouf. non ñooñu mënoo leen fay. non il faut ma indi leen ñoom ñaar il faut ma tegale leen sa plateau bi ñëw ñu toog. waaw comme fii nag mooy yaa ko tere neex lu waay neex def. wuy ma nañ leen invité doon waaye nag def lu ñu waaye yow nag def lu ñu neex laa la wax nañ def lu ñu neex yaa ko tere neex si boppam xoolal nañ def lu ñu neex. Ça va? Oui, ça va.
j'espère que émission bi ça s'est très bien passé. si neexoon na trop sax. waaw. dinaa yegg ci kaw xool enregistrement yi. mais defal fii sa numéro téléphone. xam naa ni yàgg saa ay doo leen yàgg te man dinaa la soxla dafa amee rab te mënul yàgg kenn. yaa ngi toog de. sama grand. ba émission bi neexoon na. loo ko tontu sa numéro lu tax loolu yow dama am sa numéro lan lañ waxante woon ma ak yow dama la woon xoolal sa kanam bul déglu kenn bul jox kenn sa numéro man sax bu ma jox sa numéro soxlawu ma ko si man ngay liggéeyee bul xool kenn bul wax ak kenn ngay jox la n'importe quoi sa numéro pourquoi xam naa ne maa ngi yow bi ñu yàgg xaar yow tant pis ah dégg nga de déjà dama lay wax loo xamante ne nii mer naa laa la wax les gars là ne ko bu bàyyi samay élément du ma indi samay élément mu koy jël di muy jël di nokkatu xaw ma Dakar xaw ma Pout ne ko mu arrêté maa ngi doog a ñëw nag di àq daf la mën a maa métti non maa ngi pare sama émission dugg si toilette di sëlmu muy bëri bi di jël numéro ne ko mu bàyyi samay élément dugalu ma ko si moom. di teel encore. non thank you. ne ko mu arrêté ok. non allons-y je vais dire. xooleel. di teel encore. il faut di arrêter. oh. tooñu ma. ça c'est la dernière fois. ah. man du ma affaire yu ñàkk fayda yooyu man kilifa la. pourquoi. lan moo tax loolu. non il faut que avec tu disais dis-moi man la ah. ok. J'espère que c'est mademoiselle, c'est pas madame. oui c'est mademoiselle. Mademoiselle comment? Diallo. Mademoiselle Diallo. Ah bon. Donc moi c'est Ndiaye Teranga. Donc ravi de faire ta connaissance. fait plaisir. Mais bon dafa am ko doon seet fii. man ak Mbaye ñooy def émission bi ci kaw. Ah bon? kon yéen a bokk émission bi. waaw. waaw. Mais Mbaye Ndakaaru n'a pas tort toi aussi. Hein? Mbaa jox nga ko ses coordonnées. waaw jox naa ko. Mais donc Mbaye toi aussi regarde-moi ça. Donc Ndakaaru n'a pas tort. Mais pourquoi pas mu jëlee coordonnées. Hein? Tu ne penses pas? N'est-ce pas Ndeye Fatou? Tamit Mbaye ne sois pas pessimiste. Tu es plus professionnel toi aussi. Mën na mën jot ko. Donc mademoiselle Diallo, on va bientôt.